salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen tàgge sunu nijaay ji di sëñ Saliou Touré ngeen xam ko ci Thiès mu nekkoon fa représentant xalifa général des mourides di imam mu wàccub liggéey xam naa waxtu ñu xamee waxtu wiñ ci yóbbu rek danañ ko yëgal ñëpp waaye mboolem ñi aju As-Samadiyya waa daara yi kaamil ak ñëpp rek ñu ngi sàkku ñëpp ñaanal ko jàngal koy kaamil defal koy fidaaw jàngal koy xasaayid Seexul Xadiim lu waay xam ci ak ñaan rek mu defal ko mu yóbbaale ko tey jii nga xam ne ca day fekki Seex Saalihu bi doonoon wasilaam ci Sëriñ Tuubaa yal na ko yàlla laadle woonaleeg moom mu dëkkaaleeg moom dëkkaaleeg Seexul Xadiim jërë ngeen jëf